tey ci conseil des ministres bi président de la république ñëw na ci ñeenti poñ bu njëkk bi mu ñëw ci li nga xam ni mooy journée des forces armées bi nga xam ni teewoon na fa waaye mu ñëw ci li nga xam ni mooy nan la ñu war a yoree suñu ressources minières yi maanaam lu jëm ci or beeg zircon yi yu demee noonu mu ñëw ci ñetteeli poñ bi ci li nga xam ni mooy campagne de commercialisation agricole waaye aussi ni mbay mi war a gën a doolelee suñu économie ci dernier li poñ bi mu ñëw ci li nga xam ni mooy prise en charge des personnes en handicap loolu nekk ñi nga xamante ni dañu yor ay laago donc ci poñ bu njëkk bi comme ni ma ko waxee dafa ñëw ci journée des forces armées gis ngeen ko mu nekk journée bu am solo boo xam ni dañoo dajale ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy protéger mu sargal leen waaye ñu wane aussi doole bi nga xam ni am nañ ko pour protéger ñu ñun ñi askan wi waaye président de la république réaffirmer li nga xam ni mooy jàppale bi nga xam ni war na ko jàppale forces armées gën leen dooleel jox leen moyen bi leen di permettre ñu liggéey seen liggéey ni mu waree waaye mu féliciter leen aussi ci organisation bu mucc ayib bi nga xam te ni jot nañu ko def ci journée boobu xam ngeen ni ci budget 2026 bi ci lu yàggul dara d'ailleurs ministère des forces armées dina def inauguration bu mag boo xamante ni am na benn usine boo xamante ni ñu ngi koy waaj a lancé ci montage u ay oto yoo xamante ni ci militaires yi ñoo koy defar donc loolu mu nekk avancé bu am solo boo xam ni bokk na ci yi ñu gën a war a gën a dooleel pour armée bi nekk vraiment armée bu ñuy sag fu ne ci ñaareeli poñ bi mu ñëw ci li nga xam ni wax naa ko mooy nan la ñuy yoree ressources minières yi mooy or beeg zircon beeg yeneen ak yeneen donc ci loolu mu wax ni demoon na présider li nga xam ni mooy salon international des mines bi fi amoon fan yi weesu mu félicité ci bu baax ki nga xam ni mooy ministre bi yoroon wàllu wi waaye mu profitoo ci wax premier ministre ak ministre en charge des mines ñu taxaw ci ñu am li nga xam ni mooy nouveau code des mines fii balaa 2025 di jeex waaye ñu restructuré waat fonds yi nga xamante ni moom moo war a jëm ci gestion bi nga xam ni mooy ressources yooyu ba nga xam ni dina gën a efficace waaye mu taxaw aussi ci transparence bi nga xam ni moom moo war a am ci gestion boobu ñun ñëpp xam nañu ni or yeeg zircon yi il faut que ñu am gestion boo xam te ni dafa war a mucc ayib ba nga xam ni muy population bi waaye aussi li nga xam te ni mooy dëkk bi gën cee gis boppam ci loolu mu ne ministre bi na liggéeyaat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy SOMISEN ak MIFERSO ñu xool nan lañ leen di gën a boolelee ba liggéey bi gën a mucc ayib waaye li nga xamante ni mooy amu état bi ci biir société minière privée yi ñu gën ko saytu aussi gën ko taxawal ci ñetteeli poñ bi mu ñëw ci li nga xamante ni mooy campagne de commercialisation agricole ak ni nga xam ni moom la mbay mi war a gën a dooleel li nga xam ne mooy suñu économie ci loolu mu wax ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu mbay mi waaye ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy participer ñu taxaw ci bu baax a baax ci campagne de commercialisation agricole bi nga xam ni bëgg na mu commencer fii ak fin novembre lépp li nga xam ne soxla nañu ko mbaykat yi soxla nañu ko pour que campagne de commercialisation boobu nekk campagne bu mucc ayib ñu taxaw ci jox leen ko parce que dafa nekk loo xam ni dafa bokk ci gën a am importance ci agenda wu dëkk bi donc ci loolu mu rappelé waat place bi nga xam ni mbay mi am na ko ñu war ko gën a dooleel mais aussi gën koo moderniser. ci ñeenteeli poñ bi te mu noon poñ bu mujj bi mu ñëwaat ci ni nga xam ni noonu la ñu war a taxawoo ñi nga xam ni ñooy way laago yi ñoom it ñu am place bu am solo ci biir société bi ci loolu ñu war leen jàppale
ci éducation jàppale leen ci formation waaye jàppale leen ci insertion ñu mën a am liggéey wala ñu mën a dugg ci li nga xam ne mooy entrepreneuriat comme ni ko ñëpp di defee. ci loolu dafa bëgg mu dajale parties prenantes yëpp ñu am waxtaan bu am solo boo xam te ni dañ ciy génnee li nga xam ne mooy stratégie nationale pour l'insertion des personnes handicapées. donc mu jox leen importance bu mag a mag bëgg nag ñu jàppale leen ba nga xam te ni ñu war a jouer ci société bi ñu mën ko jouer. Monsieur le ministre, tey am na communication boo def ci conseil bi est-ce que mën nga ci ñëwaat. waaw tey sunu communication mi ngi porté ci naka la ñuy jëfandikoo le nucléaire pour des applications yoo xam ni day jëm ci dundu nit ñi application civile du nucléaire. sunu communication mi ngi indi solo bi nga xam ni bi nucléaire am na ko ci wàllu énergie parce que bu ñu seetloo bu baax Sénégal dafa jël décision ni dafay réaliser mixte énergétique à 40% à l'horizon 2030 tey liggéey bi moo nekkoon seet mixte énergétique boobu nga xam ni mooy boole courant bi nga xam ne bi dañ koy toggee ci jant bi ak bi nga xam ne day jóge ci ngelaw li ak bi nga xam ne bi day jóge ci ndox mi ak bi nga xam ne bi mi ngi jóge ci pétrole bi nga xam ne bi moom la ñuy jël pour togg ko te Senelec nekk li muy gën di utiliser naka lañ ciy boolee li nga xam ne bii mooy jóge ci wàllu nucléaire. yemul ci loolu Sénégal dafa am ay jéego yoo xam ne bii da ko doon dox lu yàgg ci jëm ci wàllu nucléaire ñu demoon ay at yoo xam ni dañ ko arrêté ay dëkk doon fi ñëw di jël si xam-xamu Sénégal ak initiative bu Sénégal ci wàllu nucléaire bu tey ji dëkk yooyu yëpp raw nañu Sénégal ci wàllu woowu parce que nucléaire bi li ci am solo mooy gannaaw njëgu courant bi nga xam ne bi dana ko andi mu yomb bokk na ci amul benn jeexital ci environnement bi maanaam production gaz à effet de serre presque nul la bokk na ci fiabilité ak durabilité courant bi mu lay jox courant bu doy la doon courant bu wóor xam saa soo soxlaa li nga soxla day mat sëkk du manqué mais nucléaire bi yemul ci loolu dafa am yeneen utilisation muy utilisation médicale ñëpp xam nañ ni feebar bu bon bi nga xam ne bii moom la ñuy wax cancer ni mu sonale nit ñi jigéen ñi góor ñi bàyyiwul kenn nucléaire indi na ay solution yoo xam ni Sénégal gi jot nañ koy testé ci lan ci tumeur bi nga xam ne bii boo koy traité chimiothérapie bi ni muy laale yeneen organes yi wala risque yi mu am ci laal yeneen ñu am na loo xam ne lii boo ko jëfandikoo ak nucléaire yow tumeur bi fa mu nekk rek ngay laal nga faj ko bokk na ci solution yi nga xam ne bii fii ci ñaay yii ñuy wax ñaay yi ñuy wax nii te ñu fay bay amoon na fi mouche tsetse may fàttali ne mouche tsetse boobu dañoo utiliser woon le nucléaire pour dugal ko ci ay yooyu ñoo ànd ak yeneen yooyu jigéen ñi ba ñu jaar fa ñoom ñëpp dee donc mouche tsetse daanaka amatul ci ñaay bi te liggéey boobu mi ngi doon wéy ci wàllu bu ñu demee ci la région sud kon nucléaire bi am na ay jeexital ci wàllu wér-gu-yaram am yu baax a baax am na ay jeexital yu baax a baax ci wàllu mbay dem na ci ba li nga xam ne bii mooy meññeent yi li ñuy seetlu boo xoolee projet gouvernement bi li nga xam ne bii ministre de l'agriculture mi ngi koy dox mooy wut ay chambre froide yoo xam ni meññeent yi bu ñoree ndax diir bi muy ñor ak diir bi ñu koy jaay yàqu bu bari daf daan am askan yi di ko jooy di ko métti lool ba gouvernement bi lancé programme bu rëy ci ay conteneurs de réfrigération yoo xam ne day mën a tax ñu denc yooyu mais nucléaire ici ba tamit dafa indi ay tontu ci loolu nucléaire daf ñu jox xam-xam boo xam ne bi day tax doom bi nga xam ne moo ñor te bu defee juróom benn fan mën naa yàqu am na noo xam ne noonu la ñuy jëfandikoo nucléaire bi nga xam ne bu doon dund juróomi fan wala juróom benn fan dina dem dund juróom benn weer te du soxla beneen anam boo xam ne moom la ñu koy jëfandikoo yooyu yëpp nag Sénégal dafa di liggéey ak agence internationale bi nga xam ne moo yor wàllu énergie atomique ci wàllu woowu te yamul kese ci ministère de l'énergie dafay dox ci ministère de l'agriculture ministère de l'environnement ministère de la recherche scientifique ndax xam-xam la boo xam ne dafa xóot dafa soxla njàng mu xóot moo xam ne mooy tax ñu mën a peek xam-xam boobu ba Sénégal mën koo jëriñoo kon li moo nekkoon suñu communication ci ñaan autorisation président de la République mu may ñu dëggal liggéey boobu pour njariñ bi ci mën a nekk yëpp ñu bokk liggéey ko naam tey Sénégal am na agence de radioprotection et de la sécurité
et de la sûreté nucléaire mais li ñu bëgg mooy dajale xam-xam yépp ci anam boo xam ne bii lépp loo xam ne li ay jéego la yu ñuy dox pour énergie nucléaire ci wàllu agriculture ci wàllu santé ak ci wàllu yëpp Sénégal mën ci am programme bu leer boo xam ne bii ñëpp dañuy bokk jëfandikoo ko moo tax ñu sàkku am waxtaan yoo xam ne dinañ ko ubbi fii ci Sénégal am na visite boo xam ne bii war nañ ko def ak ministre de l'environnement ci dëkk yi nga xam ne bii seen doxin ci wàllu woowu avancé na lool bu noppee danañ am ay waxtaan yu def fii ci Sénégal pour xoolaat dajalewaat ñëpp ñi ciy yëngu mais yokk tamit suñuy xam-xamu doom ci wàllu woowu ndax li gën a jafe mooy am compétence yi mais compétence yi ñu ci soxla dafa doyagul naka la ñuy def bu mën koo doyal ba li ñu ci bëgg ñu mën ko ci donc lii moo nekkoon suñu communication tey conseil des ministres. jërëjëf. waaw monsieur le ministre tey yow it nga def communication ci conseil bi. mën nga ci ñëwaat. waaw madame le ministre conseil bu tey dama def communication ci turu madame le ministre des sports ndax dama assurer intérim ci loolu nag li waraloon communication bi mooy li ñuy wax inclusion sociale ak équité territoriale comme niñ ko xamee Sénégal dafay waaj a préparer ci 2026 Jeux olympiques yi léegi nag ci loolu am ci fànn bu am solo mooy li ñuy wax boole ñëpp inclusion sociale fexe it ñu yemale gox yi ci noonu boo xoolee am na dëkk yu bëri yoo xam ne def nañ fa commencé nañ di fa def ay infrastructures yu am solo yu sport nga xam tey am na 25 plateaux multifonctionnels yoo xam ne ñu ngi koy def war a dem ci échelle bi ci biir 2026 lu war a tolloog téeméer loolu bu ñuy wax boole nag inclusion nga xam dimension genre yemale góor ak jigéen ñi bàyyi xel góor ak jigéen am na ci wàll fexe nañ it ba nga xam ne li ci ëppit dañuy nekk ñoo xam ne day représenter maanaam dañuy bokk ci pàcc yépp yi nga xam ne dafa am ci askan wi nga xam ne tey ñi nga xam ne dañ leen di wax handicapé ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci seen wàllu cër yi ñoom nga xam ne dañu bokk ci société bi ñu tóoraale leen am na lu tolloog 14 nationalités yoo xam ne ñoom it ñu ngi ci biir waaye li ci biir loolu it ñu xam ne 86% ci personnel boobu nga xam ñoo ciy liggéey mooy 14 nationalités yi may wax 86% yi ay sénégalais lañ bu ñu xoolee yooyu yëpp nag li ci am solo mooy du ñuy yem ci maanaam jeu bi événement bi rek mais li ko jiitu ak ci événement bi ak li ci topp moom mooy li ci am solo ndax dañuy dem ci sport pour tous ba pare sport ku nekk xam nga ne nekkatul wàllu wér-gu-yaram bi kese mais wàllu koom la infrastructure yooyu day am jeexital bu muy am ci développement ci gox-goxaat yi donc loolu moo nekkoon li nga xam ne moo sababoon ñu war cee def communication pour xam fan lañ toll ci liggéey bi ndax biñ koy waajal ba léegi sori na bëri na moo tax madame le ministre jugé ci conseil bi ñu waxtaan ci loolu moom laa doon jàllale tey. macha allah merci beaucoup. madame la ministre ci wàllu yoon tamit daf mel ne am na ay ndogal yu fa jibee. waaw tey am na ñaari projet yoo xam ne wàcc na fi muy benn projet de loi boo xam ne dafa jëm ci code de la publicité mu nekk code boo xam ne dañu ko yàgg a xaar ndax amoon na loi bu fi nekkoon buy régir li nga xam te ni mooy publicité waaye code bi dañu ko tëgg pour mu gën a méngoo ak li nga xam ni mooy changement yi fi jot a am ci wàllum internet bi site internet yi ñuy gis nga xam te ni gën na am doole waaye réseaux sociaux yi aussi parce que publicité dafay jàll lu bari waaye mu méngoo aussi ak li nga xam te ni mooy doxalinu réew mi loolu moom moo tax ñu jëlaat li nga xam ni mooy code boobu toggaat ko avec l'ensemble des acteurs ba tey ñu mun koo soumettre fi nga xam ne mooy conseil des ministres ñu ñëwaat nag ci beneen projet boo xam te ne jot nañu ko waxtaanee ci conseil bi muy benn projet de décret bu jëm ci conseil consultatif des jeunes du Sénégal xam ngeen ni conseil consultatif boobu depuis plusieurs années seen mandat dafa jeexoon donc mu nekkoon loo xam ni vraiment dafay permettre jeunesse bi am kàddu ci doxalinu réew mi mais aussi ñu gën leen bàyyi xel ci problématique yi nga xam ni dañu koy am donc loolu nekkoon loo xam te ni dañu ko fi bàyyi woon bañ ko toppatoo donc tey président de la République jël li nga xam te ni mooy projet de décret bi pour que conseil consultatif boobu gën a taxawaat ñu mën a jox jeunesse bi vraiment place bi nga xam te ni war na ko am
ci li nga xam te ne mooy doxalinu réew mi